am na koo xam ne kii la alxaaji Malick Sarr waxoon mooy dikk suñu diggante ak yéen. alxaaji Malick Sarr dafa dajeeg benn mag ci magi Maodo yi mu ni ko waaw Malick xale yi li ñu bëgg mbaa yomb na mu ni ko lu tax lan la mu ni ko xale yi fekkewuñu njaarnde fekkewuñu jagsaaw fekkewuñu gosaas te bëgg li mag ñi bëgg ñoom Babacar Si lañu dajeel ay palaata ki karo te bëgg ñu diir ñu mag mbaa dana sotti. alaaji Malick Sarr ni ko li ma ci xam de moo di koo ci dajeel daal bu la fekkee nga amee njàpp ne ko yeesal ma te dem. ni ko ndax gis nga ñun ñëpp bi ñuy ñëw ci Seydi El Hadji Malick dañ doon wut si xam-xam rek jàng ñu intéressé woon ñu dégg ni boroom xam la daaraam ja muy ngeen ji daara te loolu Cheikh Saadu Abi moo ko wax madarisuhu fi l ilmi xayru madarisi wa awraaduhu fi l wird fi zikri maa misluhu l wirdu Cheikh Saadu Abib nee na Cheikh El Hadji Malick sa daara ji muy ngeen ji daara sa werd bi nga jox sa taalibe yi ñi di ko zikkar muy ngeen ji werd mu ni ko ñun ñëpp doon but si daaraam ja xam-xam rek ba yàllaam not ñu jox ko suñu bopp ni ko xale yi nag pas-pas la ñu judduwaale ni ko koo xam ne pas-pas daf laa dab ak ki judduwaale pas-pas du ñu yëpp ni ko kon koo ci daje rek tàllal sa loxo mu yeesal la te nga bañ ko wax dara. gis nga ñun tam loolu ñun dañoo tijaali ci ngéddi li yéen ci biir ngéddi li ngeen juddoo xamu leen fenn fu dul ngéddi waaw su ko defee kon la cee des rek toujours sago comme ni nga ko waxee udu ila sabili rabbika bil xikmati rek sagesse bil xikmati wal mawizati al xasana wa jadilhum billati ahsan loolu rek moo am solo waaw ndax itam dañ ne wax bu neex sarax la waaw su ko defee loolu rek waaw sagesse te itam dañuy ñaan gunge leen ba ngeen ñeme waaye bu dem jotee nu dem bàyyi leen fi yal na yéex kay dañuy ñaan mu yéex ndax xam ni aljana lañu jëmit du tax nu bëgg a dee tey dañoo bëgg dund ak yéen ba ca kanam waaw waaye nag bu dem jotee nag na mag yi dem bàyyi fi ndaw ñi ngeen mottali mission suñu xel day dal parce que bu nu wóoree ni mission bi bu nu fiy jógee am na ñu taxaw pare pour yenn ko mais kooku xel mu dal paaseetu ko bi ci des amul benn wax naa ko bari ki dem fi xale yi ma ni leen amul benn xarakatu daawa al islaahiya boo xam ne mën na dem négliger les jeunes waaw ma ni leen mouvement bu juddu tariixa bu juddu organisation bu mu mën a doon bu négliger les jeunes du dem man leen def Serigne Cheikh dafa waxoon ni ndaw mooy jardin bi yaakaar yi mag ñiy doxantoo man ni yal na ñu tax rek moo ci am solo yal na ñu tax rek si nga defee bu nu leen négliger dañu dem waaye itam am nañu nag jox leen suñu expérience yéenay xam nag la ngeen cay soxla ak la ngeen ca dul soxla su ngeen ko booleeg seen compétence seen mën-mën da ngeen tabax ëllëg ju dul mag kooku benn sikki nekk ci waaw su ko defee loolu rek moo am solo te itam bu leen xeeb dara parce que El Hadj Ousmane Kane yal na yàlla yokk leeram bi mu sëñ Babacar Si jigéen daf ma woo ci néegam ma toog mun ñaar rek ak yàlla mun ma na nga wut ñaari mbuus nga gàdd ko ma ni ko waaw mu ni ma bii na nga ko def ci sa wetu ndeyjoor bii nga def ko sa wetu càmmoñ ma ni ko waaw mun ma bi nekk ci sa wetu càmmoñ li la nit ñiy wax ci lu bon dee ko ca solte bu ko vérifié waat da nga koy fàtte ma ni ko waaw mu ne bi nekk sa wetu ndeyjoor li la mag ñuy digal ci lu baax nga di ko ca def soo jaaxlee ci jamono rek nga vérifié du ñàkk lu la ca mën a guidé ba nga xam fooy teg sa tànk